j'invite tout le monde à venir regarder et surtout savourer ces très belles notes qui seront composées dans le désert de Lompoul à l'occasion de ce festival dénommé le Festival du Sahel. Alors, ce qu'il y a aujourd'hui, c'est quoi? Le festival du Sahel, lan moy festival bi ñu ni édition ren bi nak mise bu doy war la ndax ko fay nek ñu ni Ismaïla Lo Mariam Hassan jawami bu Africa moy wa Algérie ma wax otokaya mu nga xamni chef d'orchestre Alpha Blondie pendant 10 ans ñu ni takkar fay Jackeri Takifa wa Takifa du Sénégal wa ñu ni ñom leg lañ fani lañ jige ci prix RFI musique bi ñu ni Ampaté Blues bu Sénégal wato bu France ak ngeewal bi ma ak seen sabar ak seen ndënd nak ñoñu nak ñoy dalal gan ñi waaw mu manam ñoñu ño remplacer Dour Ndiaye Coumba Rouge wa xamanteni édition bu 2018 mo fa nek waaw remplacer nak day dess lool ci Paul Patou Diarol il est toujours invité waye ngeewal bi moy groupe local bi ngeewal bi moy accueillir festival yi mo leen di wax ak alal wa marhaban D'accord. Alors, lolu nexna deg trop. Je pense que Sénégal li arabe moy ku acter ñu la dafa am ñu lay dalalé. Je pense que bu fekkenté ni ñëw rit ñu ak sabari li nga xam tane mom la ñu baxo, hein? Wa ngi wërit nak bu wona la expliquer tout dit. Wa wa. Ndax tout lu ngeewul rek da nan sabar. Waye ngeewul rythme loolu tax ko jub ndax ay xale la yoo xam ne ci benn penda boobu ñuy wax désert de l'ombre tey tour vrai désert de l'ombre mi ngi tudd benn penda bañ penda benn penda benn mooy dune de sable ñu koy wax benn penda loolu baat ko waaw maanaam boo xoolee sunu kilifa bur yàlla yu bëri foofu la ñoon daan dëggoo ji boo xoolee buur yu bëri foofu la ñoon daan dem ndax du tey de après évolution moo am ñu ni pourquoi pas désert nit ñeneen ñi ñu ngi xeex boo dem ci àdduna mu wax désert rek foofu xeex moo fa am ba mu def si ñu ni kebe mer boobu fa lay lépp nguur di dem bala xéwali di mujjee te benn penda bokkoon na ci payu buur yi ak payu góor yàlla yi ñu mu mel ni que festival bi ren beneen xeetu festival la bu nit mu sa gis ndax son et lumière ma nga fa musique bu doy waat ma nga fa ñu ne ak lan ñu ne ay atelier de waaw maintenant donc merci beaucoup Babacar jërëjëf FM Diakhla Tag ci ndigal ak ngeewal xam nga ñoo bokk wël ji mooy lawal kon Diakhla Tag alors merci beaucoup alors